xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen balu àq bu baax di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom gudd fan gu ànd ak wér waaye di ñaanal bu baax Serigne Bara Niang xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ci noonu lañu ñaanalee suñu waajur suñu Serigne Cheikh Abdoul Aziz suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te wéral ko di ñaanal bu baax Serigne Modou Habib xalifa Cheikh Abdoulahi ak mboolem njabootu Serigne Touba bi yépp di jaajëfal baax soxna Assu mi nga xam si ne tey liggéey bi lépp ci moom la ne tey jii ñu daje woon fii ngir war a lancer li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi ñu dëgmal ci ni ñu ko daan defee mu jëm ci tarim alquran su ngeen gisee jataay bi tey jii xam ne ñi fi toog ay jàngalekati alquran lañ kenn ci ñoom ku ci nekk am nga ci kàddu xam naa danañ la bàyyi incha allahu rabbi nga dëgtal say kàddu xam naa bu loolu jàllee dañuy jox si Abdoul Ahad ñi nga xam ne moo teewal Serigne Mama Gueye ñi nga xam ne moom lañ def pré bi nga xam si ni mooy école soppey Serigne Salihu bi nekk Poulaye asalaam jërëjëf. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu sant yàlla di jël ci Yonent bi di sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom guddal fanam wéral cëram ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu def ni mu ko bëggee mu ànd ko ñun murid yëpp. ginnaaw bu loolu passé ñu ngi nuyu Serigne Sidi Wilane ak Serigne Mame Mor Sarr ak mboolem ñi nga xam ne ñoo toog fii te bokk ci liggéey bi nga xam ne ci la yëngu comme noonu mu ko waxee nag dafa baaxoo saa buy toll ci liggéey yi Serigne Mama Gueye jàngkatu xasida bokk nga xam ne dañuy parrainel bis yi mu mel nag tey dafa génn ñu teewal ko fi nag ngir jot li kàddu rek te mooy kàddu yu soññee rek ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy liggéey te mën naa ni àdduna bi yëpp teg seen bët ndax liggéey bu Serigne Touba bi wala jàpp ci liggéey bu Serigne Touba bi ci dëkk bi yaakaar naa ne dara jiituwu ci wala ëpp ci solo jox xale yi xam-xam mel na ni mi ngi ciy liggéey yoo xam ni at yi dëgg yàlla kawe na njort lool ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dañ ko dëgëral ba liggéey bi nga xam ne ñu koy def te sëñ bi fonkoon ko lool muy xam-xam ndax ku ne xam na ni borom dëkk moom xam-xam da ko ñoral lool daanaka ko gën a ñor ci lu ñu war a jox yitte ci dëkk bi xam-xam ci la bokkoon kon moom bu jógee jël yoon woowu di ci liggéey boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët dëgg yàlla war nañ ko seetee waaye war nañ ko bàyyiwaat xel rawatina autorité yi wala kilifa yi man dinaa sàkk ci ñoom ñu bàyyiwaat xel bu baax ndax li muy def nii maanaam état la war nga xam nag état la war bu ñu jëlee privé di ko def war nañ ko joxaat yitte bu baax loolu ñu ngi koy laajte bu baax ñaan yàlla daal suñu borom yeggaleñ ci liggéey ba ñu mu doon rafete rek mu gën a rafete noonu tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ku ne jox si Mame Mor Sarr mi nga xam ne moo fi teewal kër gi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang di xarit Serigne Modou Fadiama Niang di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ko wér ñaan yi suñu borom dëbb ko kàttan ba li mën naan yëpp suñu borom defal ko wér ak kàttan ba mu àggale ko moom ak borom Tuubaa waaye di ziar bu baax liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi Mouhamed Wilane moo ko jiite nga xam ne moo dekk ca bopp ba te moom liggéey bi lépp muy Serigne Abdoul Aziz Niang ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom guddal aw fanam lool te may ko wér di wax ne lii lépp mooma ndax Sidi Mouhamed Wilane mii bu muy doon tur tànk lañ ko tegal ci loxoy Serigne Modou Khari bi Serigne Modou Khari ñibbi àjjana tim mu yeesal ab liggéeyam ci Serigne Abdoul Aziz Niang
nga xam ne ci ba muy doon ndaw la nekk ci loxol sëñ Abdou Aziz ba toll nii mu toll kon lii ndamul sëriñ bi la kon ñu ngi fi toogaayu waa kër sëñ Modou Fadiama Niang gépp ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara day wax ni kenn toog ci njaboot gi rek teewal na ko lépp ñëpp kon maa ngi toog ci njabootu kër sëñ Modou Fadiama waaye di ci wóor ñëpp muy góor di jigéen di mag ak ndaw nga xam ne bis bii seen bisu bopp la ndax liggéey bi Sidi Mouhamed Wilane di liggéey kenn la ci njabootu sëñ Modou Fadiama kon dañ ne liggéey bi liggéeyu sëñ Modou Fadiama te ci lan lay liggéey ci alquran dëkk bi ñu dëkk bi ko borom di sanc jàng ak jàngale tax mu sañcan ko te daan na wax naan nit defaluma lu ma gënal dëkk ma ci sama dëkk bi ba noppi dama jàngale alquran kon képp ku ci nekk rek na nga xam ne yaa ngi ci bëggug Cheikhul Khadim kon alhamdulilahi rabbil alamina yaa soxna yi nga ko àndal ñëpp ñuy ay jàmbaar di ay jàmbaari fàkk tëdd ndax kenn ku ci ne ku ne sa bis ñëw naa fa dégg naa ko ne dañuy tari alquran di alquran bi sax bicc moo tax ñu ngi leen di gën a encouragé bu baax a baax a baax a baax te ginnaaw dañoo tujum am atum yàlla yoo xam ne ña nga nekk ak gone yi da ciy baax bu at mi matee nag ñu génne woon waajur yi ñeen seen doom yi ngeen ñu joxante atum yàlla lii la ñuy def ci ñoom kon bis boobu bu agsee mbooleem kuy waajuru xale damaa jël li yéen parents d'élèves yi waaye kenn ku ne na ngay xool ne buñ la ndayale woon tey booy dem yow dong doo ànd sa xarit ak koo xam da nga ko wax ne ko dañ maa ndayale tey ngeen def délégation bu mag sañ si yóbbu def seen passé si xaalis dem te loolu ci ay caaxaan dong la jëm kon lii nga xam ne ci ab dërëm boo xam ne def nga ko ci alxuraan na nga xam ne biram boobu moom ëllëg yow man xëyam suñu borom dala ko fay kon yéen ñi nga xam ne yéen waajuru xale yi ci lay njëkki kenn ku ne booy ñëw képp kuy sab xarit ab sa soppi sa am di jàmm sa dëkkandoo na nga ko woo ànd ak moom ñëw bu ngeen ñëwee di ñi nga xam ne ñoo nam ngeen di defale ñi ngeen def ci ndaw yi ngeen jëflante ko moom ndax ab dërëm boo def ci alxuraan suñu borom dana la ko fay kon waajuru xale yi parents d'élèves yi lay njëkk lancé appel boobu di ci lancé appel njabootu kër Sëñ Modou Fadiama ndax lii seen yëfi bopp la lii seen yëfal bopp ndax Sidi Wilane mi kenn la ci njabootu Sëñ Modou Fadiama gi te ci lu baax rek lañ ko xam foo ko gis ak foo ko gis muy dem ci liggéey Sëñ Modou Fadiama ci la nekk kon bis bii ñu ngi ci woon njabootu Sëñ Modou Fadiama ñu gépp te xam ne seen bis la ndax am na ci benn école boo xam ni sax ki nga xam ne moom la ñu day jeebal bi muy Serigne Cheikh Niang mi nga xam ne moo doon ñeenteelu xarit Sëñ Modou Fadiama Niang doon jàmbaar def ci liggéey boo xam ne bu mag ci kër Niang kon bis boobu bisu Sëñ Modou Fadiama nuyoo yaa seedaay ak seen ak cant ak seen ak ngërëm ñu ngi ko def ci loxol Soxna Jaara buñ ko tuddee rek dana yóbbaale ñëpp gis nañ pësté fa moom it ak jàppam ci liggéey bi waaye moom doonul koo xam ne ku ñuy sant la dañ koy ñaax ndax maamam ci liggéey li nga maamam bëgg rek ci la nekk kon Soxna Jaara yoon waa ngoo ko yaa ñi nga àndal ñëpp da ngeen gën a jàpp te tax gën a laxasaayu te xam ne fii ngeen toll ay ndaw ngeen te jamono da leen a soxla ngeen wàcc fële jamono dëgmal li nga xam ne mu gënal suñu borom gënal seen maam ci dëkk bi kon ñu ngi ñaan yàlla guddal seen fanam lool te may leen wér waaye ñaan gi tamit ñu ngi koy jiital ak grâce Sidi Wilane ndax ak góorgóorloom ak njàmbaarte moo tax bii am kon yal na yàlla kàtt na la Sidi ba fi nga bëgg àgg yëpp suñu borom àggaleel la fa ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yu xam naa yéen a laay waxee waaye kàddu yu jubut ñu ngi jéggalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ñaan yàlla mu eggaleel ko liggéey bi di ñaan suñu borom mu eggaleel ñu suñu kàddu fu suñu jëmm yeggul ñu ngi leen di yëgal bisub tarib alquran bisub conférence bu ñuy amal di yemook lundi le 27 mai 2024 di ci ñaan di sàkku seen teewaay ku ci nekk képp koo xamante ni diine ñor na la képp koo xamante ni lu baax ñor na la ñu ngi sàkku seen teewaay di leen ko yëgal képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu ñu ngi lay ñaan nga teewal ñu ci bis boobu ñu ngi koy amee fee ca yoonu Daaru Rahman côté miiru Sëñ Seex di ñaan yàlla eggaleen ci bis ba ak jàmm bis ba nag ñu ngi ko dara jaalee Serigne Afiya Niang mi nga xam ne moom lañu dippee école bi moom lañu dippee daara ji di ñaan bépp jàngalekatu alquran képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci diine rek boo déggee suñu kàddu jox ñu ngi lay tàllal loxo di la ñaan nga teewal ñu ci bis boobu. Chers Madame et Messieurs, et tous les personnes qui connaissent Al-Oustaz Mouhamed Wilane, nous avons plaisir de vous inviter à notre prochain événement religieux qui déroule le 17 avril 2024 à lieu Touba Poulaye, Sope Serigne Saliou Mbacké. Cet événement est l'action pour vous remercier
pour votre fidélité et vous présenter nos nouvelles élèves anciens et compréhensibles. Les invités d'honneur, Serigne Mama Gueye. On va continuer avec Seyda Sokhna May pour donner toutes les règles qui concernent cette conférence religieuse. la maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo yi Serigne Mountakha Bachir yal na ko fi yàlla yàggal lool di jël sama nuyoo di ko jox mudir Serigne Sidi Wilane di nuyu mboolem parents d'élèves yi aussi yaa Seyda yëpp man la Soxna Maymuna Seyda bi nga xam ne moo gën a lott ci Seyda yi gën a matadi gën a ñàkk xam-xam gën a suufe teg ci di leen sant bu baax nag di leen jégal suñu bis bi nga xam ne am nañ ko muy bisub alquran bi nga xam ne yonente bi daf ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki xam alquran ba pare di ko jàngale kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne mudir bi Serigne Sidi moom ñun rek lay jàppale bis bi nag ñu ngi koy amal la 17 avril incha allah di dëppoo bisub àllarba fee ca palaaye yàlla nañu yàlla defal fekk ak tal di wax di ko ba tey di jël lépp di ko teg ci Serigne Mama Gueye te dañ koy raakantele Serigne Mama Gueye xasida kon ñun suñu xel dal na bu baax te xam ne xasida rek moo ci jàpp lépp taw feexe lépp yëkkati ko incha allah di am contentement bu baax di wax ne lépp lu ci dëng sama matadi la ak sama ñàkk xam-xam. أيكم تحية أهل دار السلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد مضي العام الدراسي بكل تفاصيله نتصرف بدعوتكم لحفلة الختام عام الدراسي الخاص بقسم الابتدائي لجمعية أصحاب مجالس العلم بدءا بمدرسة صوبي سيرين صالح مباكي في التوبة بولايا الموافق ل 17 أبريل 2024 ثم مدرسة صوبي سيرين سخنا بن فالو توبا كرنيان le 29 avril ومدرسة صوبي سيرين مودو فاجي مانيان le 29 avril وبالتالي مدرسة صوبي سيرين فادلو مباكي في التوبة quartier مام جارة الموافق le 10 mai وأيضا مدرسة صوبي سيرين مرتضى مباكي le 20 mai وعلاوة على ذلك مدرسة صوبي سيرين عافية نيان الموافق le 29 mai وأخيرا مدرسة صوبي سيرين عبد الله بروم دربي le 10 juin xudurukum musharakatun li farahina bi abnaa'i. ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu gi soxna jaara yaa Seyda école soppee Cheikh Mourtada Mbacké yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñun waa Mahadu soppee Cheikh Mourtada Mbacké Touba yoonu Daaru Rahman ñoo leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi al xalifatul am Serigne Mountakha Bassir Mbacké ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko ginnaaw loolu ñoo ngi leen di yëgal bisub conférence bu ñuy amal altine dëppoog la 20 mai 2024 bis bi nag ñu ngi ko dara jaale Serigne Mourtada ibnu Seexul Xadim ci ndigalu Serigne Mamor di si woo bépp jullit rawatina parents d'élèves yi di woo bépp jàngalekatu alquran ndax bisub diine la bisub tari alquran ak di ci sàkku seen teewaay yéen ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi xalifatul am li taahifatul muridiya Cheikh Mountakha Mbacké di ñëwoon yëgal bis bi nga xam ne moom la ñuy amal conférence le 10 mai di dëppoog bisub aljuma 2024 le 10 mai 2024 dëppoo bisub aljuma ñoo leen koy yëgal yéen ñëpp nag bàyyiwuñu kenn parents d'élèves yi ak képp kuy élève ak képp koo xam ne alquran moo la tax a jóg ñu koy yëgal di sàkku ci yéen teewaay ngeen teew ci bis bi incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wa ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou di si teg mbooleem njabootuk Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi ñun waa école soppey Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi nekk fee ci Touba Daaru Rahman ñooy am mbégte di leen yëgal bisub alquran bisub conférence bu ñu baaxoo amal chaque année ren nag bis bi ñu ngi ko jàpp le 10 juin 2024 muy tombeek bisub altine
bis bi nag ren ñi ngi ko dara jaale Serigne Cheikh Ñang moom Serigne Modou Xari moom Serigne Modou Mamoun Ñang moom Serigne Modou Fadiama Ñang ñuy sàkku seen teewaay mboolem jullit ak mboolem nituk alquran koo xam ne alquran ñor na la ñi ngi lay woo ca bis ba nag niñ ko nara doxale ren dinañ fa amal tareb alquran muy xale yi nga xamante ne ñoo doon jànge ca daara ja dinañ fa amal tareb alquran amal fa ay taalif yu jëm ci wàllum diine amal fi itam ay discours français yi nga xam ne doon nañ ko fa jàng amal fi itam ay ahadis ak mboolem lu aju ci école bi loo xamante ne doon nañ ko fa jàng ñu ngi sàkku seen teewaay di ko yëgal mboolem ko dib jullit ak mboolem ko dib taalibe rawatina waa Daaru Rahman gépp ñu ngi leen ci woo di ci woo itam waa Kër Ñang gépp ak mboolem koo xamante ne aju nga ci kër Serigne Modou Fadiama Ñang ñu ngi la ciy woo di ci woo itam mboolem waa kër Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi di ci woo itam mboolem koo xamante ne bii ab jàngalekat nga bu nekk fii ci Touba ñu ngi sàkku seen teewaay yéen ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu